Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw mi leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw ak seen rubrique VAR nara VAR kii di maître El Hadji Diouf teg ci nara wax ci waa APR mi nga xam ne nii ñoom ñëpp daw nañ dem Màkka kenn ci ñoom dafa doon dem Màkka bu mu demee ba aéroport ñu ne ko munoo dem ndax dafa am ay dossiers yi nga xam ne nii war nañ ko lijjanti gannaaw déclaration bi nga xam ne nii président Bassirou Diomaye Faye def na ko jëmale ko ci alalu askan bi ci sàcc yi nga xam ne nii sàcc nañ alalu askan bi mais waa ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu saxlaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bi bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseiller suñuy vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu ci chaîne bi ñu dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. bu ne na dellu ci citoyen yàgg naa ko wax ba toogee daa leen ne ay waxu randal xaalis bëgguma ko fee dégg ay waxu ut ay circuit parallèle bëgguma ko fee dégg bis moo ko déggee damay jël dossier bi jébbal ko justice même su dee 5000 francs parce que ñun Sénégal il faut ñu jël habitude alalu mbooloo ba ko fa la tudd alalu mbooloo askan bi yëpp daje ñaq fay seen lépp ñaar wala ñetti nit de mbaaru gënu bëgg man loolu il faut mu jeex. na wala amul. waaw loolu dafa leer. ku fi ne gis nga bas mii nag Bassirou mii. yërmandeem gii nii ni mu ñaari extrémité la. ni mu maanaam ci yërmande ci yërmandeem. waaw waaw ci xam nga man xamuma ko. déggoo ma ne la 2 jours yow lu ma la wax de jour en jour maa ngi laaj maa ngi jàngat xamuma ko. kan moo la jaaxaar yërmande boobu di feeñ nii. noonu ngay liire parce que fan yii yëpp damay xool entretien yi mu def yi ma xool woon yëpp di xool di déglu di xam mais au-delà ka mel nii souvent dina am ful la bis baa wonee ak mbaadoo la. d'accord nu lijjanti ko. te buñ kaa lijjanti nag dana tardé. moo tax fa mu leen woo foofoo baax. xulil na mu rafetee rek gaañi rafetal leen ko rek. mu jekk ñu rang bu dul loolu. xoolil delloo rek parce que bi ngeen koy jël yëgunu donc delloo leen rek bu ko defee nguur gi suqaliku affaire yi ñu subventionné affaire yi gaaw jarul dem umra ji nekk ca màkk di photo wu naan ñu ngi wax ak suñu borom jaru ko yàlla foo ne mu wax ak yow ba nga doon ñàkk jubal yàllaa nga la tiim donc boo demee jéggalu itam jarul ki boo ñibbi sa jàmm nag insha allah nga dem waxtaane nu xool nu ñuy def xool fu ñu jëm ndax Bassirou pourtant nag yaa ngi pourtant nag li ngay wax ni dara wóorul na ni jël yaa ngi naan dem nañu Màkka yooyu saa ñi dem Màkka ñoom parce que non waxuma loolu bëgg ñu dem Màkka sàcc lañ non jaru ñu dem Màkka ndax nañu jox suñu xaalis ay sàcc lañu ko loolu ci nguur gi laa wax ñu bokkoon ci nguur ñoom ay sàcc lañu ñu dem Màkka non wuy rek delloo vérifier bu dee da laa jël boo jëlul Màkka ñi dem Màkka kay ngay waaw non ñi dem Màkka bu dee am na ci ñu doon ci nguur gi waaw ku ci nekkoon ci nguur gi boo ñëwee wuy jël ñu xool ñu jàmm nañ rek waaw. Moi je suis choqué. Aujourd'hui, l'absent le plus présent est en prison. C'est archi faux. Aujourd'hui, Sonko est oublié. El Malick Ndiaye taxaw na fi nii Sonko prison mënul nekk kon dëkk bi tàkk. Sonko du dugg prison moom Guy Marius Sagna ñu ne Sonko dugg prison Sonko day bokk ci élection kenn du ko teree bokk ba bëgg démb El Malick Ndiaye fay wax chargé de com Sonko bokkul réew tàkkul dara yëngatuwul kon bu ñu gëmloo ni ay vidéo ay campagne ay communication yu ñàkk fay la ñu foog ne moo yore dëkk bi yorewul tous barke alxuraan ba la nga xam dara nga dugg ci àll Koungheul bi dugg ci anglais kër Socé dem kër ba jëbel dugg Sile Diakhar Pataar kii dugg Ndofane Bouré dugg Mbélacadiao dugg Njarni jóge fa dem Kaffrine dugg Koupantoum jar Koussanar nga dugg Fouta dugg Matam génn Pété dem Mumba dem Sémé dem Bakani dem Dodel dem ci la Boubacar dem Tare ji dama ne gis nga soo ko absent kenn xamu ko ñu gëmloo ni ñu xale boo xam ne yàq na avenir am ba cour de justice de la CEDEAO ni kii parti dañ ko war a tas ndax kuy ootee ray kuy ootee dee motal combat Samuel Doe nañ génne président nañ ko rey kooku amul place politique bu gañee dara Bassirou Diomaye du ko yomb El Hadji Diouf est un putschiste
El Hadj Diouf comme dëmm El Hadj Diouf chef terroriste ba astafurlah chef voyou El Hadj Diouf naafeq ay ñi ñoo soxor allahu akbar mu ñëmee lay seex diw mooy diw Diomaye mooy Sonko ku yàpp Diomaye fu mu nekkee Sonko kii di Joola kii di séeréer El Hadj Diouf seytaane El Hadj Diouf ak mën a yàq der El Hadj Diouf imbécile El Hadj Diouf traître El Hadj Diouf doomu xat El Hadj Diouf doomu xaram El Hadj Diouf gémmi ngi fen ba nëpp El Hadj Diouf mooy le fenkateur numéro 1 El Hadj Diouf mooy tax di fen ngay yoo xool bi fen ma ne waay mën naa fen de ay waay kii est-ce que am na benn tur bu gën a fort fen maître jërëjëf ca kanam buur rek lay def sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñëpp daw nañ dem Màkka xam naa dañuy tuubi ji seen bàkkaar yi ndax ñoom moom gannaaw 12 ans ñu nekk ko ci réew bi yoree ko yorin mi nga xam ne nii yorin bu ñaaw la gis ngeen sénégalais yi nga xam ne nii ñàkk nañ seen bakkan ci seen nguur gi gis nga ñi nga xam ne nii tëj nañ leen prison gis nga ñi nga xam ne nii ñàkk nañ ci seen liggéey ñàkk nañ ci seen alal rawatina nag président Ousmane Sonko sonal bi nga xam ne nii sonal nañ ko ak alalu askan bi nga xam ne nii sàcc nañ ko loolu nag munoo leen dem Màkka di jéggalu suñu borom ba mu jéggal leen ko ndax tey jii nii suñu borom lu mu lay jéggal mooy li nga def ci digganteem yow ak suñu borom mais li dox ci yéen ak askanu Sénégal loolu suñu borom mënu leen ko jéggal askanu Sénégal kese moo leen ko mën a jéggal te président Bassirou Diomaye Faye lu mu wax leer na képp ki nga xam ne nii sàcc nga alalu réew bi na nga ko delloosi boo ko delloosiwul nag man ma yokku ci ne dinañ enquête bu la enquête jàppee dinañ la tëj ci prison bi te di nga delloo si xaalisu réew bi bu yaboo nag ngeen umra ba pare te ngeen ñibbisi président da leen soxla ndax dafa war a am ay enquêtes yu ñu war a ubbi ci yéen Maître El Hadj Diouf nag doon na nit ki nga xam ne nii moom fenn rek lay def Maître El Hadj Diouf moo dàq fen ci Sénégal yow yaa doon wax président Ousmane Sonko du bokk Bassirou Diomaye Faye du falu gis nga nag lu yàlla di dogal Bassirou Diomaye Faye falu na président Ousmane Sonko mooy premier ministre te yëkkati woon nga ci say kàddu nga ne kenn mënu la toppee dara da nga juum ndax tey jii nii yow yaa doon défendre Mame Mbaye Niang yow yaa doon défendre kii di Adji Sarr te rawatina yaa doon toog ci plateau yi di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci président Ousmane Sonko di ko jëmale ci président Bassirou Diomaye Faye kon kàddu yooyu noonu nga xam ne nii yëkkati nga ko mën nañ la ci toppee ba tëj la ci prison gannaaw ñi nga xam ne ni ñoo nekkoon ci nguur gi président Bassirou Diomaye Faye ab post la defoon bind ko ci Facebook ñu jàppee ko ku rawatina nag nit ki nga xam ne ni da nga wax ñu yor vidéo yi di la ci vaar sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.